asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu mu mel ne am na audio bu Omar Sall defar ngir weddi lenn ci benn audio bu génnoon waaye damay leen di mayaat ngeen dégluwaat audio bi yéen it ngeen defaat seen analyse xëy na dana génneewaat beneen audio xëy na ngir gën a leeralaat waaye leeralam bii moom daa gën a lëndëmal ndax ci biir wax ji da ngeen ko dégg mu ne kii yàgg naa ba kilifa la te yàgg naa jëflanteeg moom mat na ñaari at te ci biir xutba bële ba mu cay wax dani mu présenté wu xam nga koo yàgg jëflanteel ci wàllu paj ba mu boole laat ay nit Europe ak fu nekk ngay wax ak moom kooku defe naa ni da ngeen toll foo xam ne bu la woowee présentation xëy na mën naa ñàkk ndax war nga am numéro téléphone am xëy na ndax nee na yàgg na noo jëflante ci yu bari ci wàllu paj ba mu boole koog ñu bari beneen bi ci def mu ne bi mu koy woo boobu mi ngi bisu ajjuma la mi ngi préparé xutbaam kon ñoom xanaa kon ajjuma samedi la ñuy xutba wala ñoom samedi la ñuy julli juma ndax moom ba mu waxee dañuy démb te bëri dañuy démb am na waa ji ma woo bi mu taxawee ci minbar bi dañuy démb li muy def audio bii dañuy nekk ci ajjuma ji la ko waa ji woo kon nañ leen bàyyi ngeen déglu li nga xam ni moom la wax ci làmmiñu boppam bu ko defee ñu dellu si waat. alhamdulilah rabbil alamin cheikh mbokk bi nga xamante ni moo wax ak man ginnaaw bu ma sante yàlla bu baax sëriñ boobu ab mbàkke la xam naa ko lu ëpp ñaari at du ma tudd nag turam moom it xam na ma yàlla dafa dogal may jëflanteeg moom ci wàllu faj loolu la yàlla dogal dafay jël ci man garab yu bari ci wàllu faj am na ñu may faral di booleel sax ci ay taalibeem yu mag ñenn ñi Europe lañ nekk ñenn ñi fii kon ki may wax xam naa ko te ci rang bi mu nekk ci famille booba nekkut ca famille bu ndaw loolu moo ko may mu waxtaan ak man ñu waxtaan li ma waxtaan ak moom lépp sax waxuma ko ndax man xam naa li nu warta wax ak li nu warta wax xam naa ko bu baax kii nag bu fekkee daf maa woo bu ma woo it la mu wax man tiituma ci awma ca benn problème waaye kii ma nettali waxam ak moom kooku jour bi may wax ak moom mooy ajjuma ci suba ay vers 10 heures la ma woo fekk maa ngi préparé xutba bi vers 10 heures laa nekk di préparé xutba bi ci la ma woo bi ma wooyee ñu waxtaan ci lii ma nettali nii paragraphe yi ñu jot a wax man ak moom lii la ñu jot a wax amaa nag ku dem fële xam nga li may wax rek mooy ñii dañoo am problème bi ñu am mooy uti wuñu ay tegtal uti wuñu lu dëggal la ñuy nekk mais lu dul di teg ay ndëgg sërëx mais loolu mënta jàll ndëgg sërëx man yàlla dimbala ma ci ñaari mbir yoo xamante ni nit laa rek de kenn koo xamante ni am nga loo ma tegal ci ndëgg sërëx loolu te problème leen waaye xam naa man fi ma war a yem ak li ma war a wax te insha allah moom li mu teg na ca wax lenn loo xamante ni juuyoo na ak lii ma wax ni man nettali benn bi ci jiitu mooy moom ragalul yàlla parce que sama wax ak jiwu mbàkke ba nga xam ne xam naa ko nii ma xamee sama rëdd baaraam ndax dañuy séq ci wàllu faj moom bokkul ak moom xaw ma Touré la sant xaw ma Mbaye la sant xaw ma nu mënti sant waaye la ma nettali man nekkul digganteem ak moom bugguma woon nag waxaat ci dara ndax man ay dof laa leen jàppee yuy tàmm ay mbir du ko fortaatu mbokk mi génn audio bu di wax loolu man ay dof laa leen jàppee man jàppee mu leen aw nit beneen bi moom mooy loolu nga xamante ne wax naa ko ak ka ma ko waxal xam na ko man xam naa ko yàlla xam na ko pour nag dénigré loolu day sonn ndax sama wax yàlla dogal na moo gën a jot waxam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw defe naa ni dégg ngeen leeral yooyu nga xam ne Omar Sall mi ngi ko doon jéem a leeral te dafa mel ni dafa gën a lëndëmal ndax moom ci biir xutba gam doon waxe
ca minbar ba dani démb dama am xiwaar saaxin démb la wax dama am démb benn xiwaar saaxin sax benn ku ma doon waxtaanal ci benn ci kilifa yi ci réew mi nekkul sax nag kilifa bu ndaw wax dëgg yàlla bi ma woowee présenté wu na kon bu nee tey ci audiom bi waa ji ajjuma la ko woo kon ñoom ajjuma ñoom samedi la ñuy julli ajjuma ndax démb la wax ca minbar ba tey jii mu ni ki ko woo ci bi muy bindu xutba gi ci ajjuma gi la ko woo kon foofu tamit defe naa def na baneen leeral laneen li ci def moo di ne ni mu màggale ki ko woo ni mbàkke la fu bokk fu mag di kilifa ci yoon wi te ca biir xutba gaat ba muy wax ca minbar ba dani ko yow yéen ñiy wër di wax ci rajo yi lii ñemewu leen koo wax te mbàkke boo réyale noonu màggale ko noonu ci yoonu murit ku ci nekk di wër ci rajo yi di wax defe naa ni kooko buñ ci gënee mën a indil ay leeral dana baax lool ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu